asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag day ñëw ci logiciel bi nga xam ne mooy Shortcut waaw moom la ñuy ñëw installé leen ko tey wan leen parce que lu tax parce que installé woon nañ Filmora mais Filmora bi. dafa bëri inconvénients yu ci am ci ñoo xam ne dañ koy installé ñu bëri dañ koy installé dañu am jafe-jafe ci niñ ko defe woon am version xam nga bu gratuite bu am ko defoon la ñu jël ko reproduire ko pour ñëpp mën ko am mën ko utiliser gratuitement mais ba léegi dañoo gis ñu bëri dañuy envoyé message dañu am jafe-jafe ci niñ koy activation bi daal ñu bëri donte am na ñoo boo xoolee suuf vidéo installation bi ñu bëri commenté nañ installé nañ ko muy dox normal ñooñu bu leen neexee mën nañ ko continuer utiliser mais ñi nga xamante ne dañoo am jafe-jafe pour utiliser Filmora bi moo tax léegi ñu indi leen beneen logiciel boo xam ni logiciel open source la open source mooy logiciel boo xam ni ko defar dañ ko defar maye ko de droit muy logiciel communauté créateur yi ñoo ko defar ñi ko defar maye ko kenn du ci fay dara voilà mu nekk logiciel boo xam ne logiciel normal bu logiciel yépp di def lay def mais logiciel bi dañ ko maye loolu nag lu muy indi mooy da nga koy mën a télécharger mën ko installer sans nga dugal benn code activation wala quoi que ce soit luy indi ay difficulté léegi nag moo tax ñu ñëw présenter la ko muy Shortcut bu fekkee tam am na ñoo xam tam bëgg nañ utiliser beneen logiciel am na beneen logiciel tam boo xam ne bu libre la bu efficace tam bu tudd OpenShot boobu tam baax na OpenShot tamit ku ko utiliser tam ba léegi baax na mën nga ko installer nga dem jàng ay tutoriel ci YouTube nu ñu koy defee mais ñun bii daal bëgg nañ installer Shortcut bi di ci def ay tutoriel pour ñi nga xam ne bëgg nañ ko utiliser incha allah rabi ñu xam nañ koy utiliser bu ko defee nga xam ne kenn du ci am jafe-jafe parce que installé ko yomb na amul benn complication bu muy laaj léegi boo ñëwee ci site li nga xam ne mooy Shortcut bi gis nga lii ngay par défaut nii lay nekk waaye nag toujours ma lay prévenir booy dugg ci site bi site yi di télécharger toujours na nga vérifier ba xam fi nga koy télécharger site bu normal la parce que am na site yoo xam ni dañuy craquer ay logiciel des fois def ci ay espion def ci maanaam ay virus loolu day ko bàyyi xel tam te loolu ñu bëri duñ ko xam voilà am na site yoo xam ne fiable ñu seen téléchargement yi du fiable am na site téléchargement nag yu fiable loo xam ne logiciel yi ñuy def yëpp day fiable am na tamit mais yaa ngi ñëw ci site bi shortcut.org mooy site logiciel bi seen site officiel mooy shortcut.org waaw nga xamee ko noonu léegi nag balaa ñuy ñëw di la wan téléchargement bi ak installation bi dafa am benn détail boo xam ne bëggoon nañ la ko wax muy canal bu bees bu ñu ubbi boo xamante ni amagul tur waaw canal bi amagul tur lu tax amagul tur parce que yéen waa Galsen Tube yéen laa bëgg ngeen choisir ci commentaire yi vidéo bi canal bu bees boobu ban tur ngeen bëgg ñu jox ko canal boobu ci lan lay yëngu ci li nga xam ne mooy lépp lu aju ci YouTube yi nga xam ni ñu koy def ci Galsen Tube dañ ko bëgg a def léegi ci téléphone pour ñi nga xam téléphone kese lañ yor tam ñu mën ci jëriñu bu baax a baax parce que li may jot ay message par jour ñu may wax ni man kat dama am jafe-jafe pour appliquer sangam nangam vidéo sangam parce que téléphone laa yor te après ordinateur bu ko def chaque jour may nekk di expliquer ni ñu war a def téléphone pour mën ko utiliser. ak tamit bi ma xoolee sama analytics itam ci Galsen Tube gis naa ni lu mat ay 60% ñuy dugg ci canal bi ci téléphone la ñuy jaar seetaan vidéo yi léegi loolu yëpp boo ko boole lu muy joxe kon nit ñi nga jël leen affaire yi defal leen ko ci téléphone tam daf leen di arranger. waaw moo tax ma ne damay continuer Galsen Tube bi normal li ñuy def pour vidéo mais nag ma bañ a jaxase vidéo téléphonique vidéo ordinateur yi nga xam ne day jaxasoo ci biir canal bi ma def beneen canal à part boo xamante ni vidéo formation YouTube lay nekk mais liñ ciy wax yépp nuñ koy defee ci téléphone lay nekk même buñ ci waree ay montage ak yooyu application la ñuy utiliser ci téléphone wan leen ci lépp luñ ciy def daal lu nit mën a yor téléphone am di ko seetaan lañ ciy defee ci téléphone lañ koy defee nga xam ne ku yor téléphone yow diñ ci gis sa bopp bu baax incha allah rabbi canal bi nag ubbi nañ ko titre bi ma ci defagum wax ma laa ci bind defaguma ci erreur defaguma ci dara dugal naa ci démb benn vidéo am na benn si yéen ñoo xam ne gis nañ ko parce que partagé naa ko ci communauté bi am na benn yoo xam ne gis nañ ko am na ñu ko gisagul pour ñu ko gisagul vidéo bi ngay seetaan nii lien bi nekk suuf vidéo bi ngay njëkk a jot soo ko cliquer di nga dem ci canal boobu nga mën a abonné ci canal bi ma leen di demandé tam ñi abonné ci Galsen Tube yépp suñ ci mënee abonné comme ça canal bi gaaw am doole bu ko defee lépp loo xam dañ koy def ci YouTube incha allahu rabbi danañ ko def ci téléphone wan leen ko vidéo bi ñu ci dugalagum nag ci AdSense lay wax parce que ñi ma doon envoyé message di am problème nu ñuy ubbee seen AdSense ci téléphone moo tax ma def ci benn vidéo wan sa AdSense soo ko bëggee connecté ci téléphone nan nga ci connecté wu vidéo boobu moo nekkagum ci canal bi léegi nag comme ni ma leen ko waxee vidéo canal bi bëgg naa ko utal tur
tur bi nag léegi yéen laa koy bàyyee. am na sax ku ma proposé ci commentaire yi ci suuf vidéo ba ne ñaar ne joxe nañ ñoom Galsen Mobile waaw ma jàppagum naa ci loolu waaw bay gis tam yeneen propositions yi ñu comparé xool bi gën a dëppook affaire bi incha allah rabbi ñu jox ko voilà xam naa loolu daal peut-être comme démb la vidéo bi dugg tey maa ngi leen ñaan commentaire yi ngeen wax ci seen xalaat ci suuf vidéo boobu nag waaw ci suuf vidéo boobu bu ko defee léegi suba incha allah ma jublu ci paramétrage canal boobu commencé koo defar bu ko defee tur bi nga xam ni choisir dañ ko ñu def ko si incha allah wala paramétrer ko loolu moo nekk entre parenthèse ba ne bëggoon naa leen ko wax mu nekk daal canal boobu seen canal la yéen yor téléphone ñu bëgg ngeen gis seen bopp ci li ñuy def ñu créer leen canal bu bees boo xam ne pour loolu la comme ni ma la ko waxee lien bi mi ngi ci suuf vidéo bi boo ko cliquer rek automatiquement di nga dem ci canal boobu di leen demander yéen ñëpp ngeen abonné si léegi vidéo bi bu ñu ñëwee ci shortcut ni nga koy defee c'est très simple da ngay ñëw fii ñu def click to download nga cliquer fii boo cliquer fii gis nga dafa lay yóbbu ci page bi nga xam ni fi la ñuy defee téléchargement voilà parce que léegi logiciel yi xam nga ordinateur yi dafa am 64 bits ak 32 bits ak yeneen léegi c'est très simple da ngay ñëw bu fekkee yaa ngi yor ordinateur boo xam ne 64 bits la c'est très simple da ngay ñëw fii ñu bind 64 bits Windows installé fii 64 bits Windows installer fii ngay cliquer nga installé ko su dee da nga yor nag li nga xamante ni mooy 32 bits 32 bits nga yor da ngay ñëw fii nga def cliquer 32 bits Windows installé fii ngay ñëw voilà j'espère que leer na léegi nag yow boo bëggee xam sa ordinateur 64 bits la wala 32 bits xam naa te nga waxoon te nga woon waaye 64 bits moom ak 32 bits moom mooy lan loolu c'est très simple boo demee ci sa ordinateur da ngay dem ci paramètre système par exemple boo ñëwoon ubbi sa dossier fii yaa ngi fii ci C bi yaa ngi fii say vidéo ji nga yaa ngi say musique image demal toujours sa ordinateur fi ñu bind PC waaw PC boo cliquer fi ñu bind PC dina ubbeeku bu ubbeekoo nga dem ci kaw nga wër fu ñu bind propriété système nga cliquer ko boo cliquer propriété système bind yi ma la wax na ngay xool moo ci am solo parce que ordinateur mën nañ bañ a bokk affaire yi ni mu taxawee voilà mais moo tax mais bind yi ngay wër waaw parce que bii mën nañ positionné fii ordinateur bi li positionné wu fii ça dépend ci marque yeeg exploitation yeeg yu demee noonu boo ñëwee propriété système bu dee Windows 7 nga installé xam nga du génnee nii mais toujours rek bind yi ngay jàpp demal ci PC boo demee nga wër propriété système boo ko cliquer toujours dina indi info ak tableau bi nu mu munti mel nag mën na bañ a mel nii mais même bu melul nii li amul solo li ci am solo mooy information yi mu lay génneel yooyu ngay jàpp dina la génneel toujours ji nga sa appareil ni nga ko tuddee mu ngi ne spécification de l'appareil lii moom foo demee propriété système dina la ko génneel gis nga processeur bi moo nekk nii gis nga lii sa mémoire RAM la gis nga ñaata giga nga disponible pour booy connecté ci internet yeeg périphérie yeeg et cetera ID produit bi léegi nag lan moo ci intéressé muy type du système voilà mën na bind itam système kese loolu moo ci intéressé léegi nga ñëw fii mu defal la système d'exploitation waaw parce que loolu mooy tur bi exactement système d'exploitation bi 64 bits la gis nga processeur 64 lii ngay wër système d'exploitation bi mën nam sax mu bind ko fii système d'exploitation bu la defalee 32 bits nga ñëw nga dem télécharger logiciel bi 32 bits su la defalee 64 bits nga installer logicielu 64 bits yaakaar naa leer na voilà léegi comme 64 bits lañ wan ñu ñëw fii ñu def 64 bits nga cliquer ko ñu nga boo cliquer téléchargement automatiquement day déclenché wu automatique voilà nga choisir dossier bi nga ko bëgg a denc après nga def enregistrer boo defee enregistrer gis nga mu ngi téléchargé wu voilà su fekkee defoo ko woon mën nga cliquer fii nga def toujours ouvrir les fichiers de ce type man dama ko sélectionné moo tax mu gris nii voilà boo ko sélectionné lu muy jëriñ mooy vidéo loo téléchargé te lu jëm ci logiciel wala yu demee noonu su téléchargement bi jeexee automatiquement fenêtre installation bi day ubbeeku waaw mooy ubbi boppam waaw bu dul loolu bu téléchargement bi jeexee day toog foofu di xaar yow nga dem ubbi ko installé ko boo defee nii toujours bu jeexee day ubbeeku léegi lii pour affaire donation la voilà maam ñi nga xam ne tey logiciel bi comme dañ ko may gratuitement yow su dee yàgg nga ko utiliser amal na la njëriñ léegi-léegi nga ñëw fi nga cliquer PayPal
nga dem sànni leen benn voilà xam nga bu dee fii mën nga leen sànni benn 5000 francs wala benn 3000 francs wala 1000 francs yaa xam PayPal la loola neex ngay maye voilà cela dépend ci li nga am rek nga maye. mun bu dee tam crypto-monnaie mun nga participer voilà ba léegi tam nga may leen dara loo xam ni ñoom loolu dañ ciy jàpp mën a continuer di liggéey bi ñuy liggéey bu am solo bi muy di defar logiciel bi di ko toppatoo pour muy efficace ba pare ñu def ko gratuitement voilà loolu dafa nekk loo xam lu am solo la. en attendant téléchargement bi jeex comme ni ma la ko waxee ma la koy fàttali defar nañ canal bu bees pour li nga xamante ni mooy vidéo YouTube si téléphone waaw di la wax tur mi nag ci yéen laa koy xaar pour ngeen joxe ko kon boo seetaanee vidéo bi ba mu jeex demal ci suuf vidéo bi premier lien bi ngay njëkk a gis ci suuf vidéo bi nga cliquer ko boo cliquer automatiquement dina la yóbbu ci canal bu bees boobu bu la yóbboo li ngay njëkk a def mooy maa ngi lay demander nga abonné avant tout soo abonné pare nga seetaan vidéo boo xam ne def nañ ko ci AdSense nan nga ciy connecté woo boo amee compte AdSense nan ngay ko connecté woo si téléphone ma lay rappeler nag booy seetaan vidéo yi ci téléphone li gën nga cliquer bouton bu ndaw bu lu mel ni benn carré bu ndaw bu nekk ci catu vidéo bi à droite soo ko cliquer day adapté wu ci sa téléphone 100% du soxla ngay tourner sa téléphone gauche wala droite di nga téye sa téléphone verticalement noonu ngay seetaanee vidéo bi verticalement voilà noonu lañ ko def bi ñu koy def montage bi dañoo sóoraal loolu def ko comme boo filmer ak téléphone boo koy seetaan noonu nga koy seetaanee nga xam doo tourner noonu lañ ko def parce que vidéo YouTube yi ñu def horizontalement il faut nga def ko plein écran ba pare tourner sa téléphone pour mu nekk comme télévision nga koy seetaan bii nag def nañ ko noo xam ni nga téye sa téléphone noonu du soxla nga koy tourner noonu nga koy seetaanee du am benn jafe-jafe incha allahu rabbi voilà léegi ubbeeku na lu mu ñu demandé ñu accepter li nga xam ne mooy contrat bi nga def waaw accepté naa fan la koy installé ji nga choisir yaay choisir nag fu la neex par défaut ji nga ci programme da koy installé waaw ñun par défaut foofu la ñuy bàyyi nga def next yépp daal mën na bàyyi bu coché ba mu des bi ci suuf nga def installé nga defee installé ji nga mi ngi extraire léegi fichier yi pour samp leen ci biir ordinateur bi nag pour ñu mën a commencer ubbee ko après léegi ñu pause ko ba mu des tuuti léegi installation bi man na la ñuy def cliquer close voilà tëj nañ ko léegi mën nañ ñëw fii site internet bi tamit ñu tëj ko léegi boo xoolee suñu logiciel moo ngi nii shortcut voilà moo ngi nii gis nga installé wu na normal léegi mën nañ ko ubbi xool voilà logiciel bi ubbeeku na voilà gis nga logiciel bi ubbeeku nii lay mel par défaut léegi nag fii la ñuy yem parce que vidéo installation la woon léegi dinañ ñëw ci beneen vidéo boo xamante ni deuxième vidéo shortcut bi dafay nekk vidéo boo xam ne vidéo présentation lay nekk maanaam partie bu ne ñu wax leen fu nekk lu nekk leen mooy nekk fonction am kon vidéo tey bi fii lañ koy yemale mu nekkoon vidéo installation logiciel shortcut waaw ñu leen di demander ñi nga xam ne ñëpp amuñu logiciel montage ñu installer logiciel bi parce que désormais su amee lu ñu war a monter war koo wane ci logiciel bi lañ koy defee comme ça ñëpp mën ko utiliser parce que logiciel bi avantage mooy kenn du ko jënd gratuitement la ko ñëpp mën a amee waaw muy logiciel boo xam ne logiciel boo xam ni la kenn du ci fay dara kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm seetaan bi nga doon seetaan di leen jox daje ba vidéo bu ci wàllum shortcut bi ba beneen vidéo bi si topp muy vidéo présentation bi incha allahu rabbi jërë ngeen jëf. G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi boo ko cliquer abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.